chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. man la docteur Ousmane Gueye di chirurgien. dina ñëw na tey andi leen waxtaan boo xam ne dañ ko jëmale ci téléphone portable. ñu waxtaan boo xam ne nii jaw na laaj na ko, ndax téléphone day loo xam ne dëkk naa ñun te liñ ci wax bari lool. waxtaan yu ci indi nag ndax doon waxtaan boo xam ne dañ gën a yokk débat bi ci wàllu téléphone. ndax am na ñoo xam ne seeni wax jëmale ci téléphone mooy dañoo contre téléphone. am na ñoo xam ne itam dañ ciy wax loo xam ne ni demul noonu, mel na ku bëgg a daaneel marku jàmbur wala yu mel noonu, ak wane image yu doy waar yoo xam ni bopp bu toj ak ay yu neexut a xool yoo xam ne ñaan téléphone bi explosé moo ko def te fekk li ci ëpp demul noonu. téléphone na di jumtukaay bu am solo boo xam ne nii day yombal suñu dund, dana di yombal tam suñu jaxasoo ci doomu aadama yi, dana yombal tam jaxasoo nit ak anam bi ko wër, dana tax ñi mën a jot information ci teel lu xew ñu mën ko teel yëg. ku bëgg a am xam-xam yi tam mën nga cee jaar gëstu yenn xam-xam yi. kon njariñam nekkul loo xam ne tey ji am na werante, bokk na ci sunu dundin, bokk na ci loo xam ne tey jii mënatul ñàkk ci biir kër yi, mënatul ñàkk suñu liggéeyukaay, te itam mi ngi denc suñuy secret yu bari. waaye itam dañu fàtte ne téléphone jumtukaay bu bees la boo xam ne ay atam yàggut, boo xam ne itam réew mooma dem dana jóge bitim réew fekk si réew mooma, donte réew mooma sax da koy defar. loolu ba tax na da ngay gis marque yu bari fees marché bi, te réew yi nga xam ne sax am nañ ay normes nga xam ne ñaan kat téléphone war naa mel nii war naa mel naa, teewul téléphone yu respecté wu loolu dana dugg seen réew. kon ndax téléphone wóor na, loolu lu jar a laaj la. surtout que nga xam ne nañ ko war a saytoo dëgg-dëgg xool la mu am ci ay lor ci doomu aadama yi ak ci seeni denc seeni secret, loolu saytu bi ba tey jii dese naa mat. kon am nañ droit laaj yenn laaj yi, mooy kan moo defar téléphone bi, ndax amul secret yi yoo xam ne ki ko defar da koo dëxëñ ci biir ngir xam suñu dundin, maanaam daal dañuy espionné. application yi nga xam ne moo nekk ci biir ndax du sàcc suñuy secret, suñuy données personnelles, ndax suñu dundu bopp tey jii mën nañ ko aar. ndax gis nañ ne kat am na ci application day déclenché automatiquement te léeg-léeg sa baaraam day jumlaal ko rek mu tàkk te doo ko yëg ba ci woote bi. li ñu séddalee itam ay li ñuy wax partage yomb koo xam ne léegi xale sax mën naa jël say secret foo ci sa téléphone yónnee ko koo xam ne waru cee jot. leen itam mooy fépp foo nekk léegi mënees naa xam ne yaa ngi barab sàngam. danañ laaj itam ne ndax téléphone bi ni ñu koy jëfandikoo du am ñeneen ñu nekk ci ginnaaw ñoo xam ne dañuy manipuler suñu personnalité, maanaam xam ñu lu ñu bëgg ñu fexe ba dañu wan loola, fexe itam ba am li ñuy wax suñuy compte banque ak suñuy secret mel noonu ñu fexe ba di ko xam di ko sàcc. ci loolu na mbokk yi, ngir jëmmal waxtaan wi plan bi la ñuy développé, maanaam ginnaaw ba ñu dugalee waxtaan wi danañ fàttali histoire téléphone portable, surtout fa mu tàmbalee. wax itam téléphone portable li nga xam ne mën na koo indi ci fëkk xel, dem ba nga xam ne day jaxasi biir kër gi, dem ba nga xam ne dana indi ay accident ci kaw yoon wi ak ci oto yi, dem ba nga xam ne itam ki nga xam ne dafay oto di dawal léeg-léeg xelam dana jóge ci moom, téléphone fëkk ko ba la muy dawal du ko bàyyi xel. danañ ci wane itam li nga xam ne kii dawal di jëfandikoo téléphone tey maanaam dana ko di def ngir bañ a accidenté, te loolu muy def ngir bañ a accidenté su niroo lu koy aar moom itam maa ngay lor moromam. bu ñaari pàcc yooyu jàllee, ñetti pàcc yooyu ñu dugg ci ñetteel bi pàcc mooy téléphone portable ak ngaañ li mën a def ci wàllu wér-gu-yaram, ci loo xam ne xam nañ ko ñu yor wàllu wér-gu-yaram signalé ko, wala ñiy defar ñoom ci seen bopp téléphone wax ne lii kat na ngeen ko moytandiku, wala loo xam ne gëstukat yi seen bopp ñoom ñoo ne nañ ko moytandiku. ci loolu lañ ci wax li ñuy wax DAS, débit d'absorption spécifique, muy dañuy wane rayon yi nga xam ne mooy dugg sa yaram yan ngaañ la ci mën a joxe ak nan lay duggee. wax ci li ñuy wax atmosphère explosif, ATEX, maanaam téléphone bu nekkee ci yenn barab yi mën naa déclencher ab explosion, mën na indi tax dara éclater. wane ci li ñuy wax addiction et maladie, maanaam dem ba tàmm ko mel ni matu koo ñàkk, mel ni ab drogue, ak feebar yi nga xam ne téléphone mën na koo yokkal nit ki.
bu loolu jàllee dañ ci dugg kon ci biir foofu wax ci li ñuy wax temps libre et social mooy temps bi nga xam ni ko waroon da ko waroon jëfandikoo di ci def leneen te léegi téléphone nangu ko wax ci loo xam ne ba muy xam-xam war nañ ko muy li ñuy wax repère 1 3 5 maanaam benn ñett juróom loolu dañ ci dellu si waat bu baax wax ci li nga xam ne mën na ko indi ci biir bopp wax ci cancer yi wax ci li nga xam ne téléphone mën na koo def di laal yeneen appareil yoo xam ne yu am solo ci dundu nit ki lu mel ne appareil yi docteur yi defar ab malade bu loolu jàllee nag ñu jeexale ci la ñuy maanaam di tegtal ak digle yi nga xam ne joxe nañ ko ci wàllu téléphone daal di nag tëj waxtaan wi. kon nag ñu fas yéene fàttali histoire téléphone portable ak technologie bi nga xam ne moom moo nekk ci biir juddu téléphone portable mi ngi tàmbalee 1876 ci borom xam-xam bu ñuy wax Alexander Graham Bell moom moo inventé téléphone mën nañ ne bala ñuy àgg ci portable maanaam 1876 la Alexander Graham Bell inventé li nga xam ne mooy téléphone loolu kon mi ngi toll ci téeméeri at ak ñeent fukk ak ñaar bu ñu demee nag ba 1973 la borom xam-xam bu ñuy wax Martin Cooper nekkoon ci société bu ñuy wax Motorola yor fa lépp luy communication moom moo njëkk nag indi li nga xam ne mooy téléphone portable kon loolu mi ngi toll ci ñeent fukki at ak juróom kon yàggut waaye nag defar téléphone defar bu bari di ko jaay ñëpp mën ca jot moom mi ngi déparé 1983 boobaak léegi donc li fanweeri at ak juróom tey ñoo ngi ci 2018 téléphone portable boobu nag des na ko wax téléphone mobile ñi naan ko smartphone ñi naan ko Android waaye lu ci mën ne moom ci biiram dafa bari lool ay technologie yoo xam ne dañ leen a xamoon ci yeneen jumtukaay bu technologie bu doy waar bu bari ay fonction lool yu wuute yoo xam ne des fois ñu ànd juboo des fois ñu puusante des fois ñu xëccoo waaye daal ñi koy defal moom ñu ngi ciy góorgóorlu ba yooyu yëpp ñu mën ko boole ci benn appareil ci loolu mees na cee wax li ñuy wax émission maanaam jël yóbbu loolu li ñu ci gënoon a xam mooy ni antenne télévision yi daan def comme télévision antenne bi bay jël signal ba ci télévision ba nekk Ndakaaru di ko tasaare ci réew mi loolu émission la tey ji téléphone portable da koy def téléphone portable def li ñuy wax réception mooy comme ni nga amee sa sa poste téléviseur sa biir kër muy jot signalu télévision nationale di la wan li xew ci réew mi wala ni ngay jëlee sa rajo capté jàpp loolu tey téléphone da koy def day def li ñuy wax production mooy comme nga yor ab microphone wala ab caméra di enregistré loolu téléphone portable da koy def tey dafay def li ñuy wax la conservation maanaam dafay denc loolu ñu ko gënoon xam ci disque dur ordinateur yi léegi tey téléphone portable da koy def li ñuy wax l'archivage confié en tiers mooy da nga daan jël sa yëf def ko ci envoyé ko par email dénkaane ko yu mel ne ay Yahoo wala ay Google yu mel noonu te ji am na application yi wax Dropbox wala Telegram yoo xam ne dañuy denc ay information yoo xam ne yaa leen ko dénk téléphone boobu dana def li ñuy wax échange commercial wala mouvement financier mooy nga am application comme li ñuy wax e-banking application boo xam ne da ngay téye sa téléphone mën a yónnee nit xaalis mu mën laa yónnee xaalis nga mën a dugg sa compte xool ñaata fa nekk mën a jënd marchandise mën ci jënd sax ba oto téléphone boobu dana indi li ñuy wax distraction activité ludique maanaam dana tax nit ki mën a am temps léeg-léeg di ci kaf di ci ree di xaqataay di ci fo daal mooy ci biir am na ay fowukaay am na ay son yoo mën a déglu yu xorom ay am njëriñ am na ay vidéo yu am njëriñ wala yu xorom téléphone itam dana indi nit mën na cee jàng tey su ma jëlee exemple ci alxuraan bu njëkk da ngay dem wuti téere nga jàng ko tey ji alxuraan def nañ ko ci version électronique ba mën a dugg ci téléphone portable ba nit ki mën a toog di jàng alxuraanam wala xasidaam ci téléphone am ba ci ay fichier PDF yoo xam ne ay textes yoo mën a lire lu jëm ci wàllu médecine ak technologie ak lépp loo xam ne day wàllu xam-xam kon daal téléphone portable xam nañ ne bari na lu muy lu mu denc lu mu dëxañ ci biir am ci biir itam ay composantes ay matériels yu bare bari ci wàllu électronique yoo xam ne matériels yooyu dañoo dem ba moom seen bopp nga xam ne même téléphone bi su fekkee dafa mel ni lu fay itam teewul ci biir am na lu fay dox même boo ko fayoon complètement wala nga démonter ko itam teewul am nañu dox ci biir ay courant ak yu mel noonu yoo xam ne tax na ëllëg soo toog ba mu yàgg nga monté wal mu doxaat ci biir loolu dañ ci gis ne ci biir am na batterie bu ñu mën a dindi waaye aussi am na lu mel ne batterie bu ñu mënta dindi boo xam ne wax pile intégré am aussi am mémoire maanaam genre xel te yëpp ay courant koy téye génnee gi yónnee ak jot information yi émission réception yooyu yëpp ay onde électromagnétique moo koy def waaye léegi nag kon ñu ñëw ci waxtaan wi jëmale ko ci wàllu
téléphone portable ak fëkk xel noonu lañ ko mën a tuddee fëkk xel mooy lu jël sam xel jëfandikoo ko ci neneen noo xam ne xëy na waruñu woon a demee loolu waral na tey jii mën nañ ne téléphone portable andi na ci biir kër yi ak yàqute ci famille yi waroon àndee di toog ci benn jotaay di weccantee xalaat wala ñuy jàng wala daal ñuy waxtaanee ak mbokk ci loolu ñaata yoon lañ seetlu ne ci biir kër gi borom kër gi day toog ci ab ruqam yor téléphone am sëgg ci rek wala soxna si nga xam ne mooy magum kër gi toog yor téléphone am sëgg ci ba du bàyyi xel gone yi nekk di fo di mën a gaañ seen bopp di cëpp-cëppi di yàq di tilima def lépp loolu lépp du ko bàyyi xel ma nga toog sëgg ci téléphone am rek nga gis koo xam ne nii téléphone am tax na daanaka sax du dem seetati ay dëkkandoom du seeti ay dëkkandoom du jàngal ay doomam du xool seen njàng fu mu toll du tuuti sax toog ci télévision seetaan journal wala mu xool ci sax documentaire bu am solo dem nañ ba sax ba seetlu sax ne borom kër ak soxnaam dañ dem sax ba bokk toog ci benn salon benn fauteuil wala bokk tëdd ci benn lal dégg nga dend ku nekk yor sa téléphone nekk ci sa programme bopp ay waxtu ba fàtte sax ne sa morom mi ngi fi ba tax na jege gi war a am diggante borom kër ak soxnaam loolu day dem sax ba yàqu. waaw léegi nag bu loolu jàllee muy li nga xam ne jafe-jafe yu téléphone indi ci biir kër la dem sax ba ñu mën laa yónnee dara dégg nga sa waay dencante gis ko mu naqari ko te fekk jubluwoo ca loola ñu jàll si nag ci li nga xam ne mooy accident yi nga xam ne ci wàllu mbedd mi ak oto yi téléphone portable lu ko indi ñaata yoon la ñuy gis ci mbedd mi ay vidéo nit ko yor téléphone am sëgg ci téléphone bi fëkk am xelam muy dox di dox ba mbëkk ab poto wala mu daanu ci kàmbu wala oto mbëkk ko loolu yaakaar naa ku ne ñu bari ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi te ci loolu bu dee wàllu accident yi nga xam ne mi ngi am déjà accident rek problème la dafa bari ci àdduna bi dañuy del si wax ne organisation mondiale de la santé bi yore wàllu wér-gu-yaram nee na at mu jot million ak ñetti téeméeri nit danañu dee ci accident juróom fukki million danañ ci gaañu yu metti yoo xam ne accident yi oto moo ko waral OMS boobu waxaat na ne accident yooyu bokk na tey jii li nga xam ne mu nekk na li nga xam ne mooy rey li ëpp ci ndaw ñi nga xam ne seeni at mi ngi ci fukki at ak juróom ba ñaar fukki at ak juróom-ñeent li ëpp ci leen rey accident ko waral te tey jii ragal nañ ne bu ñu demee ba 2030 accident yi nga xam ne mooy accident circulation ci waanaam accident oto yooyu dana dem ba nekk juróom bi nga xam ne tey jii mooy juróom-ñeenteel bi mbir muy rey nit dana dem ba toog ci juróomeel bi place nga xam ne mooy nekk juróomeel bi reykatu nit te li waral loolu di yokk moom ku ne mën na koo gis mooy oto yi dañuy gën a am doole di gën a gaaw surtout ci réew yi nga xam ne amuñu doole yu mel ne suñu réew yi dégg nga gis nañ ci loolu itam ay borom xam-xam yoo xam ne dafañ ci gëstu yaatu yu wane ne accident yi li ci ëpp vitesse yu yokk yi ci oto yi moom ak di jaay ci yoon yoo xam ne du yoon ya ca war loolu andi na ko ak ñi nga xam ne dañuy dawal di naan sàngara wala ñi nga xam ne dañuy dawal duñu takk ceinture wala ñi nga xam ne dañuy ànd ak gone te duñ ko takkal li ñuy wax dispositif de retenue maanaam siège yooyu nga xam ne dañ ko war takkal gone gi ba bu ñuy am juróomi at ak bu ñuy dawal moto duñ sol casque di daw ci diggante oto yi ni mu leen neexe alors bu fekkee loolu dañ ci yokkaat nag jëfandikoo téléphone portable ci mbedd mi sooy dox ak sa tànk wala nga dugg ci biir oto donte dawaloo ndax man ngaa toog ci oto teg ko sa ceinture dawaloo sëgg sa téléphone kii dawal jékki-jékki frein na nga mbëkk dara loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne day yokk accident yi ci àdduna bi. ci wàllum accident moom itam bokk na ci li nga xam ne téléphone tey jii mi ngi koy indi ci àdduna bi muy gën a yaatu gën a law mooy li ñuy wax la distraction au volant mooy le fait que ngay dawal yor ci sa wet wala ngay def loo xam ne wala ngay xool loo xam ne dana tax ba la nga war a def moo jël sa xel mi yëpp def ko ci dawal ba loola jóge ci yow ba nga mën a def accident te ndax la sa xel tuxu loolu moom la ñuy wax fëkk xel ci loolu gis nañ ñeenti façon fëkk xel yoo xam ne dana dal nit ki nga xam ne mi nga dawal bi ci njëkk mooy fëkk xel ci wàllu gis mooy comme nga jël say bët jële ko ci sa kanam di xool ca pegg ba di xool trottoir ba wala dara di xool loo xam ne daal jotewut ak dawal bi dara loolu nag nga yor sa téléphone di jéem a envoyé SMS wala ngay jéem a seet numéro téléphone loolu da cay bokk ndax say bët ngay tuxal ca yoon wa li ñuy wax la distraction cognitive maanaam fëkk xel ci sa wàllum xel dëgg mooy nga toog di xalaat ci wax bi ñu lay wax ci téléphone bi wala nga jël sa xel mi jëmale ko ci li ngay dawal
di analyser yoon wi di analyser danger yi di analyser oto yi lay romb di daw vitesse ak freiner nit di la wax dara ci téléphone nga di ko bàyyi xel wala nga di ca mer wala nga di ca kontaan nga xam ne sam xel day tuxu complètement ba tax nga mën a jur accident. beneen mooy li ñuy wax la distraction physique doole loxo koy def ak doole dawal doole koy def ak comme xel kon doole ci la bokk ci dawal mooy comme tey ji nga téye war a téye sa baar ñaari loxo comme ni Sëriñ Fall daan wax ne ko nikk ak sa ñaari loxo waaye defoo ko nga jël sa benn loxo di composer numéro téléphone wala ngay envoyer SMS wala ngay sëgg di seet benn pour jël sa def WhatsApp jàpp benn son audio WhatsApp wala benn vidéo yooyu yëpp nga di ko def mën na tax ba nga tourné baaru oto bi doo ko yëg wala nga def la warul def. beneen bi li ñuy wax la distraction auditive mooy maanaam maanaam fëkk sa dégg mooy sa téléphone di sonné nga di ko bàyyi xel wala nga régler son bi di diglu benn son audio wala nga teg benn vidéo ba tax ambulance bi newoon sa ginnaaw sax di corné di yuuxu doo ko dégg ba ñu doon wax sax ne la sax di la signal ne la moytul nàngam doo ko sax bàyyi xel. ci loolu tax na am na enquête yoo xam def nañ ko ci ay réew lu mel ni Australie bu wane ne ñii dawal oto kat ñoom seen bopp nee nañ ñeent ñoo ci laaj kenn ki nee na mën ne wax dëgg yàlla dawal naa ba tàyyi yor téléphone sama loxo di ko jëfandikoo loolu ñoom wax nañ ko. ci loolu seet nañ ne am na réew yoo xam ne nii lu mel ni Amérique gis nañ ne accident yi nga xam ne mooy am ci tali bi téeméer yoo ci jël fukk yaak juróom-benn seen xel téléphone da koo fëkkoon. boo demee Espagne téeméeri accident yoo jël fanweeri yaak juróom-ñett téléphone dafa fëkkoon seen xel te fekk ñuy dawal di téléphoné kon loolu rek ñaar yu doy na ci misaal ak yeneen réew yu ko wane. ci loolu am na réew mu ñuy wax Nouvelle-Zélande moom waaye ne at mu jot dana ci ñàkk lu mat 311 millions de dollars muy xaalis bu bari boo xam ne mat na daanaka ñaar téeméeri milliards yoo xam ne dana ko ñàkk ci accident te li ko ëpp li ko indi mooy fëgg xel moo waral accident yooyu di bari. waaw ginnaaw na bi nga xamee ne téléphone day fëkk xel loolu waral na ñenn ñi xam gu ñu xam ne li ñuy def di dawal di téléphoné du yoon wala di dawal di envoyé SMS du yoon wala dawal di seet am numéro du yoon tax na ñuy def li ñuy wax comportement compensateur maanaam ak mottali ci li nga xam ne dafa manqué ci yow mooy xel mi waroon nekk ci télé bi am na loo ci dindi jox ko téléphone bi nga di ko jéem a mottali ci ñaari fànn. nuñ koy mottalee mooy dañuy wàññi seen vitesse di daw comme tey nga fa waroon daw 50 à l'heure nga di fa daw 20 à l'heure wala fa waroon daw 100 à l'heure ci autoroute à péage nga ralenti daw ay 50 loolu yëpp dafay loo xam ne nii la ñuy wax comportement compensateur. wala gis koo xam ne ni diggante moom ak oto bi ku jiitu da koy bàyyil distance bu soree sore ndax ragal na toujours dara xew ci kanamam te du mën a téye otom waaye ne loolu soo ko nit ki xalaatee di ko def itam ngir njëriñal boppam xamul itam ba léegi maa ngay lor ay moromam waaye itam mën naa lor boppam ndax loolu dana war a léeg-léeg ki topp ci sa ginnaaw am lu ko naqari mu daal di mer ndax léeg-léeg mu seetlu ne yow mi kat fi tolloo sa bopp dafa yaatu loolu ñaari nit ki bu ko seetloo day xam ne nit ki dafa teg téléphone ci noppam wala mu gis carrément ne da ngay téléphoné mu daal di mer daal di lay corné déggoo ko mu taal lampe déggoo ko mu daal di accéléré jëm laa doublé bu la doublé ñëw jéem a dox sa diggante yow ak oto bi la jiitu woon ngir jël sa place dem yoonam diggante boobu nag léeg-léeg bu fa oto fekkee mën na doublé troisième voie te troisième position wala yu mel noonu te loolu mën na waral su duggee sa kanam waxtu ba muy frein yow doo bàyyi xel nga ñëw dal ci kawam wala nga indi li ñuy wax collision accident yu bare kon loolu itam bokkul ci li nga xam ne nit ñi dañ koy jéem a def pexe waaye du pexe ngir mucc ci accident ndax ki yor téléphone dégg nga teggi tànkam di jéem a daw ndànk circulation ma ngay provoqué accident yu bare te bàyyi ko xel ndax ñu bare ñu ci ginnaaw daw lu bari te bala ñoo teggi seen tànk rek boo deful ndànk danañ dugg dal ci kawam. mbokk yi fii nag la ñuy dugg nag ci jeexital yi nga xam ne téléphone portable mën na ko andi ci wàllu wér-gu-yaram te muy jeexital yoo xam ne dañ ko jëlee fu wóor mooy benn ñi ko defar téléphone ci seen bopp ñoo ko signalé wala borom xam-xam yu am droit wax ci ay gëstukat yu mag ñoo ko gëstu ba génnee résultat yi wala organisation mel ne OMS organisation mondiale de la santé muy kuréel gi saytu wàllu wér-gu-yaram ci àdduna bi moo def ay gëstu ba joxe ci ay tegtal ci loolu dañ ko tënk ci ñetti fànn benn bi ñuy wax débit d'absorption spécifique muy DAS anglais yi naan ko specific absorption rate maanaam téléphone rayon yi muy sànni ni muy dugg ci sa biir bopp. ñaar bi mooy li ñuy wax ATEX atmosphère explosive
mooy téléphone am na barab yoo xam boo fa nekkee mën na indi foofa kalaate tàkk. ñetteel bi mooy risques yi nga xam ne am na ci wàllu wér-gu-yaram ak li ñuy wax addiction maanaam dem ba tàmm ko ba mel na ci yow ab drogue. ci loolu kon bi ci jiitu mooy débit d'absorption spécifique ñu koy wax DAS. DAS boobu des koy natt ci li ñuy wax watt par kilo nattukaay la bu ñu natt li ñuy wax radiofréquence. ci loolu waa Amérique gëstu nañ am joxe ci ay tegtal waa Europe gëstu nañ joxe ci ay tegtal. waa Europe dañ ne DAS boobu mooy maanaam liy dugg ci sa biir bopp ci rayon bés koy natt des koy natt ci kaw ñu jëloon lu mel ne ab tissé boo xam ne bu doon peese kilo dañ koy dagg téeméeri pàcc jël benn pàcc bi lem ko muy 10 grammes teg ko diggante téléphone bi ak sam nopp buñ ko ci tegee téléphone bi di woote wala muy wuyu ñu xool liy dugg ci sa biir bopp lu mu toll ci ay rayon rayon yooyu di radiofréquence buñ ko nattee dañ ne ñoom wërta weesu 2 watts par kilo loolu mooy tegtal bi nga xam ne Union européenne bi yor réewu Europe yi lu moom la joxe. bu dee américains yi ñoom ñu ne déedéet boo jëlee kilo tissé nga dagg ko junniy pàcc boo ci jëlee benn nga lem ko teg ko ci sam nopp teg ci sa téléphone la muy dugal ci sa biir bopp ci wàllu rayon ñoom la ñu santaane seen réew mooy wërta passé 1,6 watts par kilo maanaam watt bu toll bu topp tuuti wër ko romb 1,6 watts par kilo loolu mooy li nga xam ne moom la américains yi joxe. waaye adduna bi yëpp nag li ñuy d'accord nag ñi ko defar ak ñëpp mooy képp kuy defar téléphone portable li nga xam ne mooy DAS boobu mooy rayon yi war a dugg ci biir bopp nit ki lu mu bari wërta passé 1,5 watts par kilo loolu la ñu gëstu ba xam ne mooy li nga xam ne feek rayon yi romb ko ci sa biir bopp jàpp nañ ne loolu mën naa indi benn jafe-jafe ci sa yóor. kon loolu bokk na ci li nga xam ne dañoo forcé sax ki defar téléphone portable këyit ba muy dugal ci biir téléphone ba mu bind ko ci. kon ci loolu dañuy recommander ne képp ku jënd téléphone portable del xool ci biir notice boobu DAS boobu fu mu toll ci téléphone boobu ndax wuute nañu lool ndax DAS boobu ni ñu ko waxee ba romb 1,5 watts par kilo. ci loolu gis nañ ay jaaykatu téléphone yoo xam ne def nañ gëstu jaaykatu téléphone yu mag yu def ab gëstu ci téléphone portable yi ñu doon jaay yi nga xam ne ñoo gën a siiw en 2017 bi ñu xoolee ci li ñuy jaay ci portable xool DAS yi nekk ci biir classé nañ ko ñetti groupe ñu ne am na ci fukki téléphone yoo xam ne siiw nañu lool waaye ñoom seen DAS dafa néew. loolu nag ngir bañ a dugg ci publicité dañuy bàyyi ku gis photo bi rek nga gisal ko sa bopp nga xool ba xam yaa gis nga ci sa téléphone wala gisoo ko ci. génneewaat nañ ci benn groupe boo xam ne fukki téléphone la ñu ne mooy téléphone yi nga xam ne bokk na ci gën a siiw waaye seen DAS bari na yooyu nag ñoom boo leen xool am na 1,5 am na 1,36 yëpp boobu itam du ñu publicité dañuy dugal tableau bi ku ci gis sa téléphone wala mu intéressé nga xoolal sa bopp. ñu génneewaat ci itam fukki téléphone yoo xam ne ñooñu moom mooy élèves yu gën a bon ci classe bi nga xam ne ñoom dañuy dem ba seen DAS àgg 1,7 te dañu waxoon ne warut romb 1,5 yooyu itam. ñii dañuy def 1,7 ñii 1,6 et cetera boobu itam dañuy publicité dañuy bàyyi rek du ñu yàqal kenn markam ku ko bëgg a xam nga xoolal ko sa bopp xool ba xam yaa ngi ci biir wala sa téléphone nekku ci. wàllu wér-gu-yaram ak sécurité dañuy dugg nag ci beneen fan bi ñuy wax atmosphère explosive ñu naan ko ATEX atmosphère explosive ñu naan ko ATEX loolu ñu définir ko ne atmosphère explosive ATEX mooy mélange boo xam ne dafa am ngelaw. nekk ci condition atmosphère yoo xam ne dafa nekk ak loo xam ne yiñ fa teg lu mën a tàkk la cóolóol ja fay jóge wala lay ba fay jóge ca yooyu yee nga xam ne mën a tàkk la wala poussière ba loola boo fa yoree téléphone di fa woote dégg nga fen ñeent yee jóge ci téléphone ba mën na waral barab yooyu yëpp explosé tàkk loolu moo waral tey jii ci misaal gis ci station essence yi nga xam ne dafay xeeñ essence fu ngeen toll ko dem ci station xam ne day xeeñ essence kon am na gaz buy rëcc station yooyu boo xoolee dañ naan bu fi kenn téléphoné fépp fu ñu stocké gaz itam ñaare dañ naan bu fi kenn téléphoné li ko waral mooy day atmosphère explosive ñu koy ATEX ndax ci loolu na explosion bi war a nii la demee téléphone dafay sànni li ñuy wax onde électromagnétique onde yooyu ñaare dafay ànd rek mën na jur ferñeent yooyu bu fekkee nag nga xam ne lu mel ni essence mi ngi dégage ci cóola ci jaww ji ak ay poussière mën na waral explosion am
toujours ci waxtaan woo jëm ci wàllu sécurité ak wér-gu-yaram ñu dugg nag ci li ñuy wax addiction et maladie maanaam tàmmu mbir ba mel ne mënatoo ko ñàkk ba mel ne drogue ci loolu dafa am lu ñuy fàttali loo xam ne borom xam-xam dañ koo indi li ñuy wax temps libre et social ñu ne nit ki dafa am borom xam-xam yooyu ko gëstu ne nañ nit ki dafa am ci bis bi toujours waxtu yoo xam ne ak minute yoo xam ne maanaam bokkul ci temps bi muy toog di liggéey bokkul ci temps bi muy toog di pause bokkul ci temps bi muy lekk bokkul ci temps bi muy nelaw temps boobu day doon temps boo xam ne nit ki da koy jariñoo ngir man cee rattaxal digganteem ak ay dëkkandoom wala ay xaritam wala nit ñi wala société bi mën na ko jariñoo itam ngir bànneexu boppam mën na ko jariñoo itam ngir yokk ab liggéey maanaam mu nekk genre heure supplémentaire ci loolu borom gëstukat yi dañ koo gëstu waaye ne bu fekkee day nit koo xam ne nii ab élève la élève lycée wala étudiant jàpp nañ ne bis bu nekk am na juróomi waxtu ak fukki minute ak juróom yoo xam ne moo ko moomal boppam bu dee koy fayee ko sol di liggéey di xëyee ko wàcc jàpp nañ ne am na ñeenti waxtu ak fukki minute ak benn yu moomal boppam bu dee jigéen nag koo xam ne fa nekk ci kër jàpp nañ ne am na ñetti waxtu ak fanweeri minute ak ñett bu dee koo xam ne dafa moom boppam nga xam ne maam daal bu dee boppam lay xëyal di ko gontal jàpp nañ ne bis bu ne am na ñetti waxtu ak fukki minute ak juróom ñu def gëstu bi bii nag jàpp naa ne ñoom dugaluñ ci biir waxtu yu julli ndax buñ ko ci boole woon yaakaar naa ne waxtu woowu dana temps boobu dana gën a wàññeeku buñ ci yokkaatee nag ki nga xam ne daa war di naafila wala muy wérd wala daal fu mu toll di fàttiku suñu borom yaakaar naa ne temps boobu dana wàññeeku néew goo xam ne la ci des ku si néew waru koo jël di ko jox téléphone portable donc ci loolu borom xam-xam yi ci lañ demee ba gëstu génnee ay chiffres ay tegtal yu ñu joxe ne 1 3 5 lan lañ jublu ci 1 3 5 dañ ne képp ku jëfandikoo téléphone portable ak noo ko mën a jëfandikoo woote envoyé message diglu audio seetaan vidéo ak lépp waroo cee passé benn waxtu par bis ndax waxtu woowu jàpp nañu moom nga jëlee ci sa temps libre et social boobu nga xam ne bi ñuy gëstu yëpp ki moom boppam di liggéeyal boppam ñetti waxtu lu topp la ci am étudiant bi ñu jàpp ne moo ëpp jot juróomi waxtu la ci am ak fukki minute ak juróom kon nga xam ne daal nit ñi daal dafa mel ne kon diggante ñetti waxtu ak juróomi waxtu lañu am temps boo xam ne ñoo ko moomal seen bopp mën koo jëfandikoo ñeneen bu dee ñun ñi nga xam ne ay jullit la nag buñ ci génneewaatee waxtu wañ war a toog na di julli ak naafile ak jàng alxuraan ak def lu baax yaakaar naa la cay des dina néew goo xam ne nii suñ ci tibbee waxtu jox ko téléphone dana jeex tàkk ñi gëstu kon moo tax ñu ne 1 3 5 1 bi mooy buñ ci passé benn waxtu par bis ci téléphone bi lu mu bari ñu ne buñ ko rombee nag ba def ci diggante benn waxtu ba juróomi waxtu par bis su boobaa nag moom wóor na ne dañ ko tàmm gi nag ni muy feeñee mooy da ngay dem ba nga xam ne day mel ne mënatoo koo ñàkk ba saa bu sa crédit téléphone jeexee maanaam gars yi naan émo yu mel noonu su boobaa da ngay mel ne ko dof foog nga wuti connexion nga wuti waat crédit bu sa connexion perturbée comme tey mu xiin wala daal ligne bi neexut da ngay mel ne ko dof ndax da ngay bëgg a envoyé audio wala diglu vidéo nga bëgg ko télécharger mu lànk da ngay am naqar loolu nag tàmm gi la mu ne addiction donc nit ki tam du àgg foo xam ne day soxla yóbbu téléphone am fépp muy biir jàkka biir oto baag te salon ba ak njabootam ak suy lekk sax mi ngi teg téléphone am ci wet gi di bës di diglu audio wala mu seen ay vidéo dem ba di ko yóbbaale ci kaw lalam ba muy fanaan di balaa nelaw nekk ci buy dox ci mbedd mi nekk ci dem sax ba ca wanagoo sax bu ciy dugg sax di sango ak lu ma doon mu yóbbaale téléphone sax taal ko di diglu loolu mooy addiction kooku nag jàpp nañ mi ngi dal ki nga xam ne day jëfandikoo téléphone ñi tàmbalee benn waxtu ba ñetti waxtu bis bu ne bu demee ne ba nga xam ne nag romb na juróom waxtu moom su boobaa problème am na dañ ne képp koo xam ne da ngay jëfandikoo téléphone lu ëpp juróom waxtu par bis su boobaa moom da nga am wéradi googu du caagi ne téléphone bi xëy na moo la koy jox waaye na ngay dundee moo lay jural jàngoro mooy feebaru cardiaque feebaru tension ay feebaru diabète ay canceru ween canceru prostate canceru butit gu mag loolu lañ ci def loolu ay borom xam-xam am na ñaar ñuy wax Leicester ak Loughborough dañ ci def gëstu bu wér jël juróom-ñetti téeméeri junni doomu aadama def gëstu ci ñoom ñoo xam ne li ñuy jëfandikoo portable ëpp na juróom waxtu bañ ko gisee gëstoo lañ gis ne ñooñu kat feebar yooyu li leen di dal moo ëpp fopp ñi nga xam ne jëfandikoo wuñ portable noonu te loolu li ko waral mooy da ngay daal def li ñuy wax sédentarité maanaam toog benn place toog ci benn fauteuil rek timp téléphone bi sëgg ci rek sa deret du circuler te ñaari itam kii toogaay bu yàgg boobu day am tendance di faral di lekk lu bari loolu itam
bokk na li nga xam ne téléphone da koy indi. ci fànn bi ñuy wax addiction et maladie maanaam tàmm ko mel ne drogue ak feebar gis nañ ne itam ñiy jëfandikoo portable lu bari dañuy am ay jafe-jafe seen biir yuur maanaam seeni xalaat day gën a wàññeeku boo leen laaj dara bala ñu laa tontu da jël temps seeni nelaw itam du neex ñaar dafay jaxasoo lool loolu dañoo cee def ay gëstu ba gis ko borom xam-xam def ko ci loolu itam gis nañu ci wàllu cancer am na ñu jël ay janax yoo xam ne dañ ko modifié ba seen yaram xaw a mel lu xaw a jege yaramu nit ñu jël leen exposé leen ci wetu téléphone ñu den nag moom lu yàgg téléphone bi dox seen wet lu bari janax yooyu gis nañ ne li ñuy def ay cancer bu ñuy wax lymphome canceru deret dafa yokk jéggi dayoo ci loolu lañ gisee ne kon téléphone kat bokk na ci kon li mën a yokk cancer ci nit bu fekkee jëfandikoo ko dafa ëpp loolu lu mat a bàyyi xel la ci ni ñuy jëfandikoo téléphone surtout ci xale yu ndaw yi ak jigéenu wérul yi ci loolu itam am na lu ñuy wax interférence téléphone portable su fekkee dafa jege loo xam ne dafay électronique lu mel ni ñu wax appareil ñu wax pacemaker moo comme ñi am cardiaque defal leen appareil ci seen biir xol wala yenn défibrillateur interne yi wala yenn prothèse yi ñu def ci nopp ñi nga xam ne dañu seen nopp seen dégg daal neexut defal leen benn appareil yooyu yëpp dafay téléphone portable mën na koo déranger dégg nga comme li muy dalee système électronique yi nekk ci avion yi ba tax na soo duggee ci avion nee na ngeen fay portable léeg-léeg su avion bi décollé wala muy wàcc ba gis nga sax ci lañ jëlee baat bi ñuy wax mode avion soo bañee nit ki jot la ci téléphone nga bës ko ba téléphone bi du too woote du too wuyu. mbokkee nag ñu daal di ñëw nag kon ci li nga xam ne mooy digle yi wala tegtal yi nga xam ne daal kuy jëfandikoo portable wax nañ la ne war ngaa moytu lii war ngaa def lii ci loolu dañ ne képp kuy jëfandikoo téléphone portable na nga moytandikoo di ko teg sam nopp waxtu wi nga xam ne yaa ngi connecté wu maanaam soo bëseem numéro na nga ko bàyyi ba mu wër ko ba sone nga doog ko teg sam nopp wala nga bàyyi ba mu sone ba kooku décroché ndax bu décroché da nga gis mu commencé def compteur bi commencé daw su boobaa nga doog ko yëkkati teg sam nopp waaye compose numéro bës daa teg sam nopp warut danger la ndax waxtu woowee téléphone ci la gën a yónnee ay ondes dañuy wax onde haute et de basse fréquence ondes yooyu day bari koo xam ne baaxul ci yor ñi ne itam kooku man bul weesu ñaari minute téléphone saa booy woote bul weesu ñaari minute su la nit di woo itam bul weesu moom ñaari minute ñi ne booy téléphone itam na nga bàyyi ba nga xam ne réseau bi fees na moo gën ndax réseau bu feesul téléphone bi li muy yónnee ci ay rayon lim ciy tasaare day bari lim ciy wut itam day bari moo tax boo fekkee réseau bi dafa faible vraiment bu dee téléphone bu dee loo war a wootee loo xam ne mën naa xaar ba ci kanam da ngay xaar ba réseau bi fees ba baar yi mat sëkk li ñuy wax réseau bi plein ñi tam bu dee téléphone boo xam ne da ngaa yor casque nag te téléphone bi am antenne wala nga xam fa antenne ba féete na nga moytu fil gi de laal antenne ba ndax loolu mën na waral fil googu jël courant bi ci antenne bi di koy ñuy wax ay micro-ondes yéegal ko mu wuti sa bopp téléphone boo xam ne itam maanaam jëfandikoo woo ko comme dafa fay nii wala da nga ko yor daal nga xam ne woote woo nañ ñu moytu di ko teg mu féete suñu xol nañu moytu itam di ko teg muy laal biiru jigéen du wérul nañu moytu di ko itam muy jege ab liir wala gone gu ndaw di tàmbalee jumu xam wuti suuf bu ko mënee sori sax lépp li gone moo gën bu dee góor itam na moytu di ko def ci poosu pantalon boo xam ne dafa féete kanam jëm ci ay waa yàllaam ak lépp lu jege ndigam loolu ay tegtal lañu ci joxe ñi ne itam bépp cër boo xam ne dafa sensible lu mel ne roñon nga xam ne mi ngi ci suufu faar yi ndeyjoor yi ak càmmoñ wala lu mel ne gàddaam nga xam ne mi ngi ci suufu faaru càmmoñ yi nañu moytandiku téléphone bi di féete foofa ñu ne itam nañu moytandiku lii lu am solo la di jëfandikoo téléphone lu ëpp maanaam tiim écran bi sëgg nii rek tiim gu yàgg loolu wóorul am na ñu def gëstu ci benn société bi ñuy wax Surgical Technology International ñu ne soo sëggee ci écran téléphone lu yàgg dafay mel ne yaa ngi yanu 20 kilo ak juróom-ñaar ci sa ginnaaw maanaam loolu mi ngi tolloog xale juróom-ñetti at nga tungoom ko ay waxtu wala ay minute noonu la mel soo toggoon tungoom xale juróom-ñetti at wala nga jël 20 kilo juróom-ñaar teg ci saw loos sëgg yaakaar naa bu yàggee mu indi la jafe-jafe bi ñu gëstoo ñeenañ ki nga xam ne dafay yàgg ci téléphone sëggaay googu muy yàgg conséquences yu mel noonu lay joxe ndax téléphone bi boo ci sëggee yéen sëgg yi sa yaxu digg ginnaaw gi day mel ne ku rukon bu ni muy rukon soo ko xaajoon ñetti xaaj sëgg nga ñaar yi ba mu des benn loolu bu yàggee day yàq yaxu digg ginnaaw
jël sa téléphone itam di mel ni kuy def li ñuy wax audio jël sa baaraamu dëy teg ko ci bouton bi téye rek ay ñaari minutes ñetti minutes ñeenti minutes ba fukki minutes ku koy def itam bu yàggee ci yenn yi ñuy wax ay WhatsApp ak ay Telegram bu yàggee sa baaraamu dëy boobu mën na dem ba toqi googu bu yàggee mën na andi siddi problème ci siddi googu ñuy wax tendinite muy xaw a naqaree faj léeg ñu ne itam booy tànn téléphone na nga tànn téléphone boo xam ne nii kubéer ga liggéey nañ ko noo xam ne nii safara mënut a génn ci biir jëm ci bitti maanaam ferñeent li ñuy wax système anti déflagrant war na ko am ngir loolu dana tax nga mën a mucc ci li ñuy wax ATEX maanaam atmosphère explosive nekk foo xam ne boo fa wuyee téléphone safara mën naa jóge ci sa biir téléphone taal foofa kon loolu mat a bàyyi xel la ñu ne itam kon téléphone boo xam ne kubéer ga baaxut yu mel noonu nañ koy moytu ko baax a baax ndax loolu mën na waral ferñeent jóge ci biir jëm ci bitti ñu ne itam nañu moytu ko du téléphone ci biir oto boo xam ne dafa tëju complètement wala bus wala ascenseur fépp foo xam daal weñe ko wër te tëju nañ ko moytu ndax loolu la ñuy comparé li ñuy wax cage de Faraday loolu mën na war a léeg-léeg ay jafe-jafe am ci téléphone bi ci nit ki dañuy téléphone tam war na am lu ñuy wax sécurité intrinsèque maanaam liggéey ko noo xam ne nii aw tàngooru téléphone bi du génn jëm ci biti bu mu ëpp di lakk sam nopp am na ñu ko seetlu ci seen téléphone bu jee téléphone bu yàggee seen nopp bi day tàng jër wala itam ferñeent mën a jóge ci biir téléphone bi génn ndax kubéer ga ñu ko defaree liggéey nañ ko noo xam ne aw ferñeent mënu faa jóge jëm ci biti. waaw mbokk yi kon ñu tëjee waxtaan wi fii di wax na téléphone portable day jumtukaay bu bees boo xam ne ñëpp jot nañ ci tey te moom juddoog léegi lii ñuy wax téléphone portable ci boppam ku ne mën ko yor sa loxo di woote ko yu mu ngi toll ci fanweeri at ak juróom ci 2018 bii ñu nekk ci biiram am na ay éléments électroniques yoo xam ne dañoo moom seen bopp yilif seen bopp mën na doxal seen bopp mën a weccante xalaat ak yeneen téléphones yi nekk ci biti te ñun mën nañ ko bañ a xam kon jëfandikoom bokk na ci li nga xam ne bokk na ci suñu dund goo xam ne mënatuñ cee dellu ginnaaw waaye nag war nañoo teey ci téléphone portable moom yi te respecté li nga xam ne ñi ko defar ñoo ko digle ak organisation yi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu sécurité ci wàllu wér-gu-yaram lu mel ne organisation mondiale de la santé te itam ñu di ko jëfandikoo noo xam ne dafay yem bañ a dugg ci li nga xam ne daf ñuy jural ñu tàmm ko ba mel ne drogue ci ñun ba mënatuñu koo ñàkk wala muy waral ci ñun ab toogaay boo xam ne nii boo ëllëgee mën nañu jural ay feebar yu ñuy wax maladie chronique feebar yu mel ne ay tension ay diabète yu mel noonu ñi xam ne kon lu ñu baree bari li ñuy laaj mooy téléphone ndax day joxe cancer ak nangam du loolu rek la téléphone mën a indi ci conséquence loolu moo tax ñi tànn waxtaan wi gën koo yaatal ba gën koo xóotal jëmale ko ci accident yi jëmale ko ci explosion yi mën a indi jëmale ko ci tàmm gi doog a dugg nag ci li nga xam ne mooy feebar yi nga xam ne mën na ko joxe loolu tam lu mel ne cancer ci la bokk. jërë ngeen jëf ci waxtaan wi ngeen ñu may occasion ñu mën cee weccante xalaat den sant bu baax.